non lu bax la parce que man né lima xaw metti touti quoi dañu né Alwili defay dello defay dem mais sinon le 24 village ñun biñu commencé am biñu bima falé chef de village bar ren parce que ren moy ñaar fuk at musuma am formation de chef de village Alwili mo ñu dimbalé mu formé ñu nan lañu mëna lité jamm mu am jamm sa dëkk bu amé problème moko mëna régler mu baña am problème en même temps bu amé affaire jëfé jëfé benen village yi no mëna dem pour régler ko surtout suñu problème bi yépp fi Alwili mo ñu dimbali kon Alwili bu né contrat bi jeexna fi day dem koku daf ma xaw jaaxal tuti quoi motam damay ñaan comme ça ñu ñew ñu dimbali ñu parce que limu commencé ni amnañ jariñ pas 4 villages rek 24 villages yi yep gis nañ jariñ bi parce que nan lañu mëna gis jariñ bi ren bi nawet bi commencé avant nawet mëna ak yow waxtaan nañu affaire sacé jur mais ren bi mu nawet ba légui amuñu ben gisuñu deggumako sakki nak fi même bu amé parce que ay wi dafñu formé chef de village amnañu sen contact légui bu amé jafé jafé da ngay woté sa morom ngan nga amna li xew comme ça ñom comité bi jox ñu sét nan lañu mëna bu boba sakki bi da fay bay nak bi mu dem koku daf ko yondal presque da fay jeex ñu nané da fay jeex affaire rour ci Allah ba ni quoi nagui ak borom toli yotam dafa wagneeku Alwili moko indi motax parce que dafñu pistudo produit ça di pistudo nagui fuñu jaaré bu ngeen baye da ngeen xalal yoon bi fuñu nané ngeen programmer ko lol biñ ko programmer wax bi histoire bi dafa wagneeku bu bax ci côté bob kon le chef de village ni ñu mëna défaré kayti judd surtout kayti judd bu nit bu juddé sa dëkk sa kër sa dëkk bu ñu ko tuddé rek immédiatement dañ koy wara déclarer yoy tam Alwili mo ñu dimbali lool légui toli jamm to Allah ba ni quoi comme ça ñun sama mam mom lool problème bobu régler nañ ko parce que Allah ba chef de village momuko da fa nek sa côté bi mais mairie chef de village ak fu ku bëgga de liguer fofu ñoy waxtane ñu xamné vraiment li dama ko bëgga avaloriser ñu jox la ko yoy problème bobu dañ ko dafa wañé ko Alwili moko motax mu wañé ko kon Alwili am nañ jariñ bu baax ba parce que lool lu muy def dal mënu mako citer yépp li mën na ko tënki lu mu def ni waaw exactement parce que autorité dañuy duk sen surtout sous-préfet de commune de Simandi Biras sous sous-préfet bi fuñu fu amé yëngu rek mu téléphoné fofu wala mu jël dalam mu sol dalam mu dem fekk fofu Alwili tam formé nañ chef de village yi communication téléphone ça dit tout le chef de village am nga sa morom numéro ni mu sa morom autorité tam lool la yi nek ci guiné bissau chef de village yi nek ci frontière itam am nañu collaboration ak ñom mais li dess dal moy comme li ñu am formation ñom amuñu formation bob loolu lañu bëgg bu fekkénté né mën na nek bu fekké appui bi mu jëmbali ñu ñom tam ñu formé comme ça bu ñëmé tak fi rek ñom tam ñu yék bu amé problème fi ñom tam ñun tam